Jadi man Assalamualaikum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen xiar di amat mbekté ak contentement bu baaxa baaxa baax en tout cas di leen wax né tay lak misu kazradjom nak kuko wax xel yépp dem ci Serigne Fallou buñ né Serigne Fallou nga xamanteni moy borom na am mu am borom du am kokoy Serigne Fallou borom kazradjom en tout cas ñu ngi leen di xiar mbokk talib yi mbokk internet yi di leen xiar di leen amat mbekté ak banex bu baaxa baaxa baax di leen wax né tay ñi ngi fi ni Touba Mbacké ci bisu kazradjom bi kazradjom nak buñ ko waxé xel yépp day dem ci Serigne Fallou lu moy borom na am mu am borom du am neena la beus bi lepp lu fa way indi di yene di soxla di aajo yalla nako sunu borom nangu ci barkem Serigne Fallou en tout cas fa nga xamanteni fa lañ baye ko di Dakaru yalla nafa sunu borom yokkat jamugo sax dak ñing koy ñaan ci beus bi ci beusu kazradjo bi di beusu Serigne Fallou ndax neena la fi aajo bi fi way indi sunu borom dañ koy fajj ci barke Serigne Fallou Mbacké ba taxna aajo bi nga xamanteni mom la Sénégal yépp soxla Sénégal gi yépp soxla ko muy suñu aajo muy jammi Sénégal yalla nako sunu borom fal ci barkep Serigne Fallou ñu koy ñaan diko dagaan yalla suñu borom mom mi nga xamanteni dara teewu ko ñi ko koy ñaan ci barke Serigne Fallou Mbacké en tout cas mbokk internet yi mbekté ak banex kep lañ am ci magal gi ndax neena leen magal Serigne Fallou bi amul numu neexewul magal Serigne Sall Fallou bi amul numu tawfiixewul ndax neena la Serigne Fallou akum wo da nga wuy di dé motax tay mbokk talib yi ñepp wuy ci nañ ba tax na ñi ngi dajé suñu bénn Baye Fall bëgg ko laaj tay ji ni ci bëssu kaz radio bi bëssu Serigne Fallou bi laaj ko xalaatam ak gis gisam lañ la ci wax señ bi ñi ngi lay nuyu wa ñi ngi lay fay bu baax soxna señ ñi ko seenu gay dekk jurbel quartier mam siande borom gaawon seenu gay lan mo waralon ñew bi tay lan mo ñew waralon ñew bi tay señ fallou mi nga xamanté mo agalé juma yi cheikh mo agalé yene cheikh mohamed mustapha muy Serigne Fallou motax ñu ñew motax ñu bayyi suñu lepp bayyi suñu xey bayyi suñu lepp ñew waaw non nga ko waxé rek dama lay fallou rek ni la comme li nga doon ñaan ci jamm rew bi Serigne Fallou mi nga xamanté ni bisam bi tay la moy ñaar ko fan ak joom ñaar ci yor kassa yeb ñi ngi ñaan jamm joju yalla da ko ci rew mi ak dal way nak jamm ki ngi ko sekkal day sek mu bëgg jamm waaw lo bëgg bëgg jamm ta ki ngi ko sekkal bëggu jamm bëgg wara dem wara dem jeexal wara dem nangu di dana dem waaw koko it lo bëgg jamm du da nga takali ko ak mom waaw ki fi nek mo bëggul jamm parce que bëggon jamm jeexal na da wara dem mo do xol kuy bok ak kudut bok man nak Ousseynou Gueye la tuddu ab Baye Fall waye Ousseynou Gueye ki nga xamanteni mom dafa ne du dem te jeexal ne du dem mais est ce que warna tax jeunesse Sénégal yi di tal ak yaq parce que japp na ne rew mi lepp luñ fi yaq ñun ñoko mom est ce que warna tax ñun ñu ne dañuy yaq ndax dama deg ñu ne lepp lu la jaaxal est ce que waruñu ko bayyi ci loxo yalla xamne nguur gudul nguuru yalla kep modul jeex ba sa nga ñew ci bëss yaakar na dina dem de ah kay waaw ba sa nga ci ñew ci bisi dina dem ndax ku jaaxal da nga fi jog ak no meuna def ndax ginaaw firaaw na nguuram goge nga xante ni lu nekk def nako ja ray na def na lu nekk te rew da jeexal te buñ ci bammel kon nañ ko bayyi ak yalla ta xamni bu jeexale dana dem waye nak yalla dani ab jam bi nga xamanteni ab julit la lepp lo xamanteni dañ la ko tek ta nga man ko di
dindek sa loxo dang ko wara dindek sa loxo boko manoun te dindek sa loxo nga dindiko sa xol nga wax ko sa xol metti ko sa xol way nak abdoul nak du tok nak ni yacc rek ñu diko nak mu nan yalla baax ndax yalla yalla bay sa tol ndax tol nawet bu tawé ba toy bo ne yalla baax na rek te yobbu aw jiw bay du soti wirna waw bo baye bonobi bo jiw jiw bonobi te woli woko wala traité woko duté ñaama moy mu ju tan nangu tol ba kon nak ki nga xamantene dañ ko ya sénégalais dañ ko defal taranga jox ko lo xamantene may ñu wak benen tane président amuko mu bëgg réew mi la ñu jékki jékki tepp tepp jox ko joxen bu rafet kon war na xam taranga ji ñu ko defal deug la waw wa assalamu alaykum wa rahmatullahi deug la bay fall bi dañ ndaysan magal gi nak waxañu ci deug deug seigne fall bi donte nak lolu da doon xous ndax actualité la mënul ñak waye nak deug deug li ñu fi indi moy magal seigne fall bi suñu bëggoon na wax kan moy seigne fall lo ñuy wax mané seigne fall seigne fall mom mo égalé jumaay seigne tiwaay seigne fall mo andi magal gi touba ni nañ ma fekk ci ndiarém dañ ma fekk ci touba ñi ñeen yépp ñew diko magal def magal seigne touba ndax ku na xam na ni ndiarém man ndiarém gi ma dëgg moy al bukhatul mubaraka fala seigne touba doon magal gi fala magal gi soso waaw magal gi liko jël ndiarém yobbu ko indi ko touba gi cheikh mamadou fadal moko andi ndax seigne mamadou moustapha 1927 de mudo seigne touba mat ko sekk waaw ba 45 ah ba 45 bam nelaw ba seigne fallu jël khilafa gi seigne fallu mo joxe ndigal ni magal gi nañu fekk seigne touba fi touba gi way diko magal deug la kon seigne fallu mo andi magal gi touba mo agale juma yi seigne bamba machallah amna solo magal gi dana torop da ma ngi seigne mousman dar gal kon ñing lay ñaanal magalu jamm amin gi lay ñaanal ñu fekk ko aju ba yalla def ci rewu jamm amin way assalamu alaykum wa rahmatullah ya jof bokk mi lim wax amna solo lol machallah dañ ko don laaj ci magal gi waye nak ku ne xamna ni xew senegal kusi ñu nan ñambaas yaqul seur kon mu ñambaas yi lolou wañuul dara jawri ñing lay siar ah jawri bobu dawna ba tay ñing ci magal gi yaay boy ñing lay siar la yalla nangu siar naka magal gi ah ma sha Allah magal gi mom neex na lol dafa ala daw yow fa nga baye ko kess waaw man da fa ñu bëgg waaw ñu bëgg fa lu nak lol nak ñata yon ñew kën dara bi ma ko wañu mo ma sha Allah ma sha Allah billahi wallahi ma ko wañu barkala ma sha Allah ma sha Allah waye nak ma sha Allah gis nañ ci suñu bop lol nak alhamdulillah ñu sant bu dole ñu jël sant na ci bo mais nak nga gisé magal gi kassara jop bi mo ak ñi xolam ak nit ñi ah sant nañ de waay fi nekk di mom dekk bi mom moko laaj rek waay ma sha Allah nit ñi mom ñew nañ mom ñew nañ barkal waay nak am na ko wa def waaw waye nak sant yalla mais li xawa dess moy ñak jamm rew mi yaay koy faaw ñu xusi ndax mu dul ñak waaw no ko gisee ñama ko gisee ah xala ñu ñaan fi jamm rek nak jamm rek waaw ñun dal jamm lañuy wër ñun jabar bu ñu amé jamm am lepp dëgg la té Seigne Fallou yaakaar na ñi ñu koy ñaané jamm dé la ñu défal réew bi waaw té it inshallah Seigne Fallou di wess japp baax ak sa té yalla na Seigne Fallou japp la ñu amin ya zo ñu lay siar lool dal la ci ñu lay siar ma nga lay fay ndaka magal gi neex rek noko dundé no nu ma sa na mel rek bu ren bi mo da machallah Seigne Touba Seigne Fallou mom amul morom mom amul tanki gi ginaaw tanki kanam la am ndax li ci ginaaw li lepp ginaawam la day gëna yok rek baba dan ñepp ko bëgg Seigne Touba Seigne Fallou ñepp ko bëgg alhamdullilah ko sopp rek da ngay bëgg motax ñepp bëgg ndaysan amuñu dal lañu nakal ñu leen di ñaanal yeen ma gulu jamm di ñaan yalla ñu fekk ko aju bare bare ci bak waake amin way amin way kon mbokk yi ni ngeen ko waxe mi ngi nonu tay manam magal gi indi na fi nit ñi de ga deug la waye nak nit ñi li leen gëna ñor ba gën leen ñor moy li xew Sénégal en tout cas li xew Sénégal yéme na lol metti na lol buñu gisé benen Baye Fall tamit laaj ko rek ci magal gi comme niñ leen ko waxé magal gi tay buñ né magal gi keur Seigne Fallou la buñ né magal gi keur Seigne Fallou la ba tax na tay ñu waat fi né keur Seigne Fallou fu seené wax ak yenn mbokk talibé yi ci magalo gazi radio bi nga xamanteni magal gi tay lepp fi la ma sha Allah fi mom tarkala ma sha Allah amul nu mu nexewul ba tax na bëgg Fallou yaangi ni suñu ginnaw ñu fassiyene talal leen suñu micro laaj leen naka lañ dundé magalu Seigne Fallou bi ndax magalu Seigne Fallou bi dal ma sha Allah yaay boy ñi ngi lay nuyu wa ma ngi lay fay sama doom bu jigen naka
naka nga dundé ma ko lu suñu fallu bi naka na neex rek dañ yaal suñu fallu mbacké yaal suñu bom tax ci barkem amin ba bak suñu fallu amin borom fo baye ko man dakar la baye ko dakar nga baye ko suñu fallu mbacké da dil ko xamne ñepp ko bëgg Serigne Fallou Mbacke ñepp ko sopp ci xolé ñi la dé ba tay joggu fi bak Serigne Fallou Mbacke bo dé jaay bo né Serigne Fallou mu jar bo dé ñaané bo né Serigne Fallou mu jar bo fébaré bo né Serigne Fallou Mbacke mu jar Serigne Fallou ñu Yalla fayal ñu amin yaa rabbi ñu Yalla fayal ñu amin ñu Yalla fayal ñu amin ñu ñaan ci barkem amin way ñu lay ñaan ci barkem nga yag ñew amin way yag ko fek inshallah yag ko ñi ngi lay jaaje bu baax amin amin way jere ngeen jëf ok jaaj no gisee magal gi magal dé ngi neex ba dé ré ñoko dundé nu koy yakante ak mu jot Serigne Fallou day nit ko xamne ki kenn la rek lu mu ñaan mu am lu mu wax lu mu ne mom la muy mom lu mu neewut mom la lu mu doon yaay bu ko nañu xam yow fo baye ko man nangal wala baye ko nangal ma waaw waaw ñaati yoon ngay ñew di magasi man yag na di magasi nak waaw yag na yalla nga yag ñew dama sama doom da am Serigne Fallou at mu jot man diko da bok ci turondo Serigne Fallou Serigne Fallou lo ja sa bo jaxé boko wo mu ci wallahi Serigne Fallou rek la na yak ak sa wallahi ñi ngi leen di ñaanal magal wu jam wa kay yalla may ñu fekke wat aju bari amen amen wa amen wa alaykum assalam wa rahmatullah tour bi ak sante bi mamadou lo la tuddou mamadou lo lan mo waral ñew bi tay dañu ñew siar Serigne Fallou magal si waaw ngir yalla gëru bëk Serigne Bamba ak sa dole ma am sarawal barke Serigne Fallou wa koy bëggon dañu xam yow bi moy ñaata yoon yaangi ñew magal kaz radio jiroom fukki at ak jiroom ñet sirene ah ngay ñew kaz radio waaw ma sha Allah magal 1963 la la bëggoon mu ngi ni magal 1963 ak sa ci Serigne Fallou ubé juma ay touba 62 63 64 65 66 Serigne Bassirou nélo 67 Serigne Fallou top Serigne Bassirou 67 la Serigne Bassirou nélew 66 67 Serigne Bassirou Serigne Fallou wo Serigne Abdoulat bu mu ñew mu yëkëti kala jox ak ñetti morso ne ko wërël réew papa yow buñ la déggé juroom fukki at ak yu tek yaa ngi ñew ak juroom ñett nga ñew di magal kon yow papa buñ la bëggé laaj kan moy Serigne Fallou xana dañ ñuko wax ko moy borom na am mu am fi tok nañu fi Serigne Fallou ma diko xol ni 63 la jëk ñew Touba ci liggéey bu mu am mu ndoom ma sha Allah tole sa tolam yo yele mu wo Serigne Abdoulaye Fall nar ne ko sama cieb ba na ñew fi ñu bo ci ko def ko ci saabu fe lañ ko jorom ñetti jullu yu bari gog juroom ñaar témer fi ala Cheikh Diop ci ma xamba kol mo joxon Serigne Abdoulaye ñaar 46 air pla xamoko air pla mu ngi ni lolé nak soxna ci buñu ko doy wax bay tok bay ñew ba tay Serigne Fallou foko wo mo bi magal moy premier magal gi ni waaw 62 bi mo nek magal gu ñëk ci magal suñu kaz radio mu woté ko fi magal Touba la wax de ah magal Touba bu mag gi parce que dégg na Serigne Fallou mo ñëk woté magal Touba 62 mu ngi ni saxar yi air plan gi ni 46 ñëmbat ñaar fukk deureum way pass Bambey Touba ci bi taxaw kokoy Serigne Fallou kokoy Serigne Fallou borom na am mu am mo non mbay ndaw mu ne ko mbacke mu ne ko dina tok ñaar yoon liggeel borom barak bi est ce que mais papa buñ bëggona xam yow Serigne Fallou yeen kirama la jaar ak yow lan nga ci wax ah man day dima am ñeenti doom yo xam dañoo delu ñeenti doom ñeenti doom ma ñew fi ne ko Serigne Fallou dundulee gu ma di kenn la waye fi ne ma ngi fuk ak ben ma sha Allah Serigne Fallou du kenn kenn du mom ma sha Allah man mi fi len doon ne mu tok rek ma sha Allah dima wax ben way rek bu len solati baxana ak dal fi dañ daan xey lal fi ay mbaj mbaj yoy daan joge mali mu tok djublu ben ku mu seen nek ay mbay ndaw ti balxa yi jox ko Serigne Fallou mala ko wax ken Serigne Fallou ken du Serigne Fallou ken du Serigne Fallou jere jeuf Serigne Bamba jere rek mam Serigne Bamba jeufal dila ñaanal ga yag ko fekke amin ñu yag ko fekke yeen ñepp seen liggey barkel amin amin way ci doole Serigne Fallou